كفى بربك هاديا ونصيرا bokk yi suñu xutba tey ñu ngi koy def ci ta'zim bayna al ibada wal adab màggal nit ki ndax dafay tekki na da ngay jaamu nit ki wala teggil li ko joxal ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne tey am na dañ ci génération bi ñuy dund ñun ay nit ñoo xam ne boo jógee màggal nit wala nga jóg fi nga toogoon jox ko mu toog wala nga nuyu ko fóon loxoom ñu ne da nga koy jaamu ndax loolu jaamu yàlla la loolu du jaamu yàlla bokk ñu gën a bëri ci nit ñi dañuy juum ci xaqiqatu ta'zim wa xaqiqatul ibada dëgg-dëgg lan mooy màggal doomu aadama ak lan mooy jaamu yàlla sore nañ fukki mbubb ak yaramu neen màggal doomu aadama ak jaamu nit sore nañ fukki mbubb ak yaramu neen ñooñu nag dañuy juum njuum tegu toll ni dañuy jàpp ne saa boo màggalee doomu aadama ki nga màggal da nga koo jox cërëb yàlla ñu natt ci ne bu nit ñëwee nga jóg taxaw màggal ko da nga koy jaamu bu la nit joxee loxo nga fóon loxoom ñu ne da nga koy jaamu ñu ne boo demee ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw fa siyaare yëkkat sa loxo yi ñu ñaan bokkaale nga yàlla yaa ngi jaamu yonent bi bokk yi jóg màggal nit ki mu nuyu la nga fóon loxoom dem ci xabru yonent bi siyaare ñaan du jaamu yàlla de du jël lenn du ci jaamu yàlla loolu su fekkee am na noo ko mën a firee ñu ko bëgg a firee loolu fil xaqiqa jàll la mooy réere diine d'accord jàng nga diine mais da nga ko réere nit danay jàng ba jàng keef gu tooy mu réere lam jàng xam nga lu tax Abu Jaafar Mansuur mooy kii diris njëkk a toog ci xilaafa abbasiya bu fekkee fi juumu ma dafa ñëw Madinatul Munawwara fekk imaamu Malik imaamu Daarul Hijra ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngale fiqh ba pare Abu Bakar def siyaaraam ba pare dikk laaj imaamu Malik na ko ndax mën naa taxaw ci xabru yonent bi ma siyaare ko tàllal samay loxo ñaan wala damaa war a dëddu yonent bi jublu penku imaamu Malik na ko déedéet jublul yonent bi nga ñaan sa soxla parce que loolu mooy te xanaa imaamu Malik kenn du wax ne jaayil la wala bokk wax ne jaayil la yow aj alu min a jaxal yaa gën a réer te Abu Jaafar Mansuur waxoon na loolu imaam Malik waxoon na lu Abu Jaafar Mansuur kooku li benn ñaareel bi mbokk yi loolu réere sharia la taral ba mu ëpp la nag teengal ba mu ëpp maa anzalallahu bii min sultaana wàcce teengal goo xam ne yàlla wàcciwul ko démb wàcciwul ko tey danaa la jox misaal beneen misaal mooy fa awalu xalqi aadama alayhi salaam yonent yàlla aadama la yàlla njëkk bind ci doomu aadama keneen kuy ñëw door a ñëw donte da nga dégg nag lenn ci philosophie yi wax ne laata yoon ci yàlla aadama di ñëw am na yeneen nit ñi fi nekkoon loolu ñu xamuñ ko lislaam xamu ko tawhid xamu ko alquran xamu ko alquran lim xam mooy aadama la yàlla njëkk a bind tayib aadama moom bi ko yàlla njëkkee bind mu doon jaam bu sell doon jaam bu baax yàlla dëxëñ ci moom mission bu war a doxal lu muy wax malaaka yi ba mu bëggee bind aadama dafa xam sell nga ak aadama xam mission bi mu ko sarse xam fi mu toll ci diggante moom boromam mu wax na leen usjudoo li aadama sujjootal leen ko bi leen yàlla waxee sujjootal leen aadama malaaka yépp ñoo d'accord sujjootal aadama ba mu des iblis lu tax abba wastakbara bañ na réylu na ngande lu li wax naan ñaaw lay du teree lay ba ko sama borom laajee lu la teree juddu sujjoot lu mu ko wax daf ne ko ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin man maa gën aadama mii nga may sujjóotloo ndax man yaa ngi ma bind ci sawara ci leer te moom yaa ngi ko bind ci suuf te fàtte ne xilqi yàllaa ko moom yàlla la neex mu bind aadama ci tiin man na ko jox nga ne leen mu bind ci leer mu fàtte loolu ba loolu amee nag yàlla dàq ko te kaana minal muqarrabin ca malaaka yi gënoo jegal yàlla dàq ko mu wàcc ci kaw suuf ba bis ni ki tey iblis a ngi dund ba bis ni ki tey yàlla na ko wa inna alayka laanati ila yawmil qiyaama sama rëbb du dañ ci yow du ma dañ di la rëbb du ma dañ di la rëbb ba bés penc bi keroog bés penc bu yàlla fa ngee jaam yépp la sama rëbb du dakk ci yow ba léegi mission mi ngi doxal mission fu mu fekk koy def lu baax mu dagg ko mooy dem buñ noddee ci jàkka ji nga war a julli muy bësaat la ci lal bi
mooy def boo santee Cissé wala turi bu waxtu julli jotee da ngay waajal nelaw duñ ko waajal de nelaw ngay nekk ci li nga war a nekk ba nelaw fekkale ci rek mais foofu nga waajal ko déedéet loolu yëpp iblis moo koy def ci ñun ok xanaa kenn du wax ne sujjóot mooy li gën a kawe ci sama borom yàlla rek lañ koy defal pourtant yàlla digal na malaaka yi ne la sujjóotal na Adama ndax dañ ko bokkaale kenn du wax ne malaaka yi bokkaale nañ yàlla ndax yàlla la wax leen usjudoo li Adama ñu sujjóotal Adama sujjóotu takrimin wa ta'zimin wa tabdil sujjóotal lañ Adama sujjóotu màggal ko wormaal ko teral ko mais sujjóotu luñ ko sujjóotul ibaada déedéet mais almuhim li ci am solo pour man comme référence rek mooy sujjóot am na ñu ne la yow bur jóg màggal nit ki soo ko defee bokkaale nga yàlla sujjóot am na ñu ne la boo nuyoo nit ki def ni bokkaale nga yàlla ñu ne la boo taxawee ci kanam xabru yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñaan sa loxo bokkaale nga yàlla waaw boobu ban diine la du benn diine xam nga lu ko woon booy jàngat histoire alwaxaabi yoonu bi ñuy ñëw Ijaas famille yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ fi fekk bi ñu bëggee instaurer seen état nag état saoudia ànd ak ñoom dañoo dàq ña fa nekkoon ci sorofa yépp ñu ne lépp lu fa desoon ci ansaaru nabi nañ ko fi jëlee ndax lépp luy jeexitu yonent bi su fi desee buñ ko fi fekkee nit ñi dañ koy màggal ñoo nañ ko fi jëlee te kon dañ leen di mëbb loolu rek la mais du diine amul benn texte bu la ko di mën a andi fal malaikatu alayhi salaam azzamu man asama wallahu tabaraka wa taala wa iblis tabaraka takabbara la'natullahi alayhi malaaka yi màggal nañ ko yàlla màggal ñu màggal ko iblis bañ na ko yàlla màggal mu ne da ko màggal yàlla dàq ko ne ko inna alayka lahnati sama rëbb war na dama péncam de mbokk yi maa ngi dégg sama bopp di leen dénk ne fa awwalu man qaasa diin bil aql huwa iblis ki njëkk a jël diine yàlla na defal nangam nga ne waaye mais dama koy natt ci sama xel iblis a ko njëkk a def defal wooral nga ne waaye mais jullil nga ne waaye mais ba bis nekk tey mi nga ba sa jamono bii may wax ak yow am na nit ñoo xam ne ba péncam yàlla di taxaw mënoo fexe ñu wooral mënoo fexe ñu jullil mënoo fexe ñu joxel asaka mënoo fexe ñu demal la màkke boo waxee ñu ne la waaye mais ñooñu nag ñooy bokki ñooy doomi iblis parce que yu xaasuuna diin bil xaq la dañu natt diine ci xel te diine duñ ko natt ci xel bokki maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ne fa awwalul mutakabbirin walam yuazim man yuazimuhu llahu tabaraka wa taala fa turida min rahmatillahi huwa iblis alayhi salaam ki gën a taxaw njëkk a ngam da nga dalu ci kaw suuf biir mbagg yàlla wax defal mu ne duma def bàyyil mu ne duma bàyyi koo iblis moo ko njëkk a def ci kaw suuf ba mu ko njëkkee defee nag moom la yàlla njëkk a sanctionné ci kaw suuf na ko tard naa la xam nga laan baatu lax na bu ñu ko waxee ci loxol arabiyya mooy a tard min rahmatillahi buñ ne la diw kat dañ ko rëbb mooy yàlla daf ko dàq ci yërmaandeem yàlla buñ ci bokk yàlla bu yàlla dàq ci yéen ok wa minha jaa fi taqsimu saalihin bokk na ci li ñëw màggal nit ñu baax ñi ba tey ku ñu la bëgg a wax ne màggal nit ku baax bokkaale nañ dem ci àq yusufa alayhi salaam yonentu la yonentu yàlla yusufa bi mu demee Égypte bi ko ay mbokkam sànni ca teen ba ñu root ay ji rootkat jaar fa jël ko jaay ko buur bi mu nekk fa bal mujj gi mu gindee ko moom ñu fal ko mu yore xasaa'inul ardi trésor moo ko yore kon finance yëpp ay mbokkam bi ñuy ñëw ba mu gindee koog ñu ñëw ànd ak seen baay bañ ñëwee alxuraan lu ñu nettali ci yoon ci yàlla yusufa moom wa rafaa abawayhi ala al-arshi wa qarru lahu sujadan dafa wax papaam na ko jógal nga toog ak man ci gàngonaay bi mi ngi àndoon fukki doomam yi ak benn ñoom ñëpp ñu wàcc sujjóot ci suuf ak seen baay xanaa Yankooba ba kenn du wax ne yéefar la yonent doom yi mu àndatoon yëpp sujjóot lañu yusufa bu fekkoon sujjóot booba dafa araam dafa yam du ngeen ko def mais sujjóot lan la sujjóotu takrim wa ta'zim wa tabjil wa ikram sujjóotu màggal nit ki warmaal ko teral ko jox ko gëdd bi nga xam ne moom la yàlla moo tax ku yàlla màggal ba yeboo màggal gis nga kuy xañe cër rek nga koo amul boo gisee waa ji amul cër du ko jox nit mukk bi si njëgam te cër yàllaa ko yore moo koy joxe moo koy jox fu ko neex la koy placé duut fu la neex fu ko bëgg a def la koy def duut foo ko bëgg mu def ko kon ku yàlla jox cër boo yeboo jox ko cër rek parce que yàlla la neex
ok kooku kon boo jëlee ci sujjóot Adama sujjóotal nañ ko ay malaaka yonent yàlla Yuusufa sujjóotal nañ ko fukki doomi baayam yi ak benn ak seen baay sujjóotal nañ ko alxuraan nettali ñu ko te amul fenn fu ñu ko defee ñu tuddee ko bokkaale yàlla taazim rek tabjil takrim nga gis benn waaye boo xam ne barke dem moo njaay la jàng ñëw dikk na la boo ko defee da nga bokkaale yàlla ban teg sa ko wax bokki boo ñëwee ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatimu nabiyin wa imaamil mursalin yàlla daf ko wax ci alquran ne ko inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran li tu'minu billahi wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu loolu la ko yàlla wax dama laa yónni yow yonent bi nga nekk sernde shaahid mooy nga fekki dama la yónni nga nekk sernde mubashiran di waar nit ñi di leen bégal wa nasiran di leen waar waaye nag su ñëwee nekk shaahid nekk mubashir la ci yàlla wax ne nekk nazir li tu'minu ngeen gëm kan li tu'minu billahi ngeen gëm yàlla wa rasul ak yonentu boobu su ngeen gëmee yàlla ak ab yonentu ba pare nag luy mottali sart yi wa tu'azziru ngeen wekk ko war maal wa tuwaqqiru ngeen war wekk ko wa tumajjidu ngeen moom boo ne gëm naa yàlla gëm naa yonent bi te wormaaloo yonent bi di wax lu xotti ay ormaam di def lu xotti ay ormaam gëmuloo parce que yonent bi mooy baabullahi mooy buntu yàlla yonent bi mooy habibullahi mooy soppe yonent mooy soppe yàlla yonent bi képp ku bëgg a dugg ci buntu bi yàlla dana jaar ci moom xasban am naka mu neex la mu naqale la xaw ma ko amut cër de wala ko wuti wut cër ci yàlla mais kuy wut cër ci yàlla rek ci moom nga koy jaay ok yonent boobu sama borom tabaraka wa taala wax nañ ci benn aaya alquran ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawti nabi bu leen yëkkati seen kàddu ci kanam yonent bi loolu du màggal boo toogee nit ko respecté kay sa kàddu du jóg da ngay wàcc sa kàddu ci suuf laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawti nabi bu seen kàddu gën a kawe kàddu yonent bi mukk su ngeen toogee ne la rëpp ci suuf bàyyi ko muy wax ngeen di dégg loolu du war a màgg ok mu waxaat ñi ci benn aaya ne wala taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan su ngeen demee bay woo yonent bi woo leen ko ci kàddug warmaal kàddug wayefal nëbb seen kàddu mais bu leen ko def ka du'aa ba'dikum ba'dan comme ngay woo Serigne Cissé wala ngay woo Serigne Touré bokkul de yaay de nga yonent boo koy woo ci kàddu ya rasulallahi ya nabiyallahi ya habiballahi yaa xatima nabi ya imam al mursalin bi kalimatin latifa baat yu am ñibiti yàlla wuyu gis nga ba yàlla nekkee yàlla ba saa si may wax ak yow jaami yàlla yi nangul yàlla ba nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi ñoo am cër rek ku ko bañ do am cër jàngal ba jàng ceef gu tooy jàngal ba am ay agrégation mais comme nanguloo lu duux cër yoon doo am cër ci yàlla imam ahmadul badi dafa dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci téere ko ci fekk hadisatu maddal yett moom la moo dem ba ci xabru yonent bi mu taxaw tàllal loxoom yonent bi teg ci loxoom ahmadu badi yàlla defal na ko te salaatu bi gën a am solo nga xam ne moom lañ xam ne moom doon defee mooy salaatu naari allahumma salli salatan kamila muy salaatu naari moom la doon liggéey di ko liggéey ba am maqaama ci diggante moom boromam ba mu yàgg ci yonent bi tàllal ko loxo yonent bi jox ko amaama mbooloo mu bëri ñu seede loolu boo demee ci téere ñu ngi ko ci joxal loolu caaxaan du ko maye de mbax bokk ci awlu yàlla yi bokk ci nit yàlla yi fëgg sa dënn du la ko jox bari pexe du la ko jox am ay diplôme du la ko jox da ngay nangoo jaamu sa borom jaar fa nga ko war a jaaree mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ne Sa'lu ibn Abdullah dafa waxoon ne wala taqulu qabla an yaqulu bu yonent bi toogee fee waxut bu leen wax te bu ngeen wax ndànkal leen bu leen ko jiitu ci wax bu leen ko gën a kawe kàddu bu leen toog tolloog moom su ngeen toogee wàcce leen seen bopp ndax yàllaa ko màggal ku màggal ku yàlla màggal màgg ku ñàkkee orma ku yàlla jox orma yi na nga sama orma xotee mu gaaw ak mu yeex nga xam ak nga ñàkk xam na ok Omar ibn al-As kenn la woon ci saxaaba yi jàmbaari fàkk tëdd la woon bi Muawiya di xeex ak Ali ibn Abi Talib Omar ibn al-As moom Ali ñoo laa ngoon
Omar ibn As moo nekkoon Égypte nekk fa en tant que gouverneur Égypte fa la nekkoon. boo demee ci Égypte da nga fa fekk masjidu Omar ibn As mu doon jàkk ju rëy touriste yëpp dañ koy seeti jaamu yàlla bu fa da nga dem siyaare ji bàkk jox xool jàkkay masjidu Omar ibn As. l'islam bi dugg ci Afrique yëpp daani ci loxoom la ko jàlle ndax Égypte mooy pays Afrique bi nekk ca cat la fa lañ ko andi woon mu nekk fa mu jaar fu teg. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ma ko gëmee nangu ne yàllaa ko yónni yonent bi yàlla la sama bët yi mës ta jàkkaaroo moom xool munuma ko bu yax damay sëgg ci suuf damay def rëpp mu ne dund naa moom la neex yàlla ma dund ko mu génn bawam fi mais soo ma bëggoon a wax lu yonent mel mënu ma la ko wax ndax màggal cër gu mu ko jox warmal gu mu ko jox fonk gu mu ko jox. ñun nag tey da ngay wax ne ku la ci gën a wow bët mooy jàkkaarloo kilifa fixé ko bu yemee ci fixe sax muy jàmm de muy wax muy tontu bu yemee ci tontu muy jàmm de mu pare wax la wax ju bon nga jàpp ne loolu dana jëriñ de yàlla gëmul nelaw ñun ñoo yàkkamte rek mais yàlla moom sama borom tabaraka wa taala li muy wax na ko ba pare te du ca dellu gannaaw. nit kay mooy wax du dellu gannaaw yaay laa mu jeexam bokki maa ngi dénk sama bopp di leen dénk de màggal doomu aadama bokkut ci bokkaale yàlla. warmaal sama borom tabaraka wa taala la ku yàlla màggal ku yàlla jox ko cër. dama ne seede mbaax ak waa ji baax ci baax la bokk ku amul mbaax nag doo seede ndin baax. boo toogee gis ne imam Cissé mi yàlla dénk na ko mbaax nga seedeel ko mbaax lu mu yàmm yow lu mu wàññi ci yow dafay tere bi nga ko defee yow boo doonee imam du doon imam bu la fi nga nekkoon doo ñibbi sa kër aha kay boo demee doo añ aha kay lu mu la yàqal seedeel ko mbaax rek yàlla la neex boo ko nangu wut a seedeel lu tere am nag mbaax kon seedeel nit ku baax mbaax ci jaamu yàlla la bokki Urwatu ibnul Mas'ud waa Quraysh dañ ko yónni woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam délégation ci xamul Hudaybiya na ko demal nga négocier ak yonent bi wax ko liñ soxla yépp pour négocier ak moom mu dëkk jàkkaarloo yonent bi mu ñëwee fekk yonent baa ngi toog saxaaba yépp ngi toog wër ko sëgg kenn mënta si ci xool. Urwatu mu ne ma xool doomu aadama yi musuma gis ni ñu mel ni ci nuñ ko fonkee nuñ ko warmaalee fuñ ko teg nuñ ko màggalee mu ne ba mu doxee mission ba mu jeex mu del si Màkka dajale ma Màkka yi ko dajale woon ne yaa Quraysh yaa ahla Quraysh mu ne yéen a ma yebaloon de na ma demal ñu ci Muhammad nga waxtaan ak moom ci négocier ci wàllu Xuday bi mais dafa am lu ma leen bëgg a seedeel rek man de dem naa fekk yonent Muhammad toog aw di tam wër ko mais ba ma dalee dem ci àddina bi fu nekk dara gis nit ba léegi musuma gis nit ku mel noonu ci aw nitam mu ne buñ koy sotti ndox muy jàpp nit ñi dañuy jëkkatoon desitu jàpp woo di ko séddoo bu taflee ñu jël tafli ja dugg ko ci seen yaram bu ñandak ñu jël ko taf ju ko ci seen yaram bu kenn kawar wadee ci yaram ñu jël séddoo mu leen musuma gis kuñ defe màggalee doon mu leen su ngeen bëggee dégg dëgg ne man Urwatu mi dem naa fu bari ci àddina bi jiitu Kisra fi mulkihi wa Qaysaran fi mulkihi wa Najaasi fi mulkihi wa inni wallahi maa raaytu malikan fi qawmin qattu misla Muhammadin fi qawmin. dem naa Kisra de moo doon nguur gi fi gënoon a rëy ci jamono bi mooy nguuru Perse ma toog fa négocier ak ñoom mais gis naa ay nitam doon nañ ko màggal mais niñ def Muhammad lu suma gis ñu ko defal. dem naa Qaysar Roumanie ma dem négocier ak ñoom gis naa màggal nañ seen buur bi mais ma ñëwee ci Muhammad gis naa ne ko nit ñu màggalee mosuñu ko def ni dem naa ci Najaasi yi ci fii ci Hijaz ci Éthiopie aw nitam màggal ko lool jox ko cër lool mais niñ màggale yonent bi kenn mosu koo jox. bu ngeen bëggee dégg dëgg mu ne Muhammad alayhi salaam buur la boo xam ne niñ ko màggalee mosuñ ko benn màggalee buur moom moo ko tuddee buur mais Muhammad du buur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin alqatim rahma mbokk yi wa amal ibada wa ma yunasibuha min at-tawakkul wal xawfi wa nahwi salika fala takunu illa lillahi wahid li ñuy tuddee jaamu yàlla wala ñu di ko tuddee wakkilu ci yàlla yàlla rek ko moom kenn moom duñ ko defal nit
ba àddina sosoo ba bés nekk tey nit ku ñu jaam mustaam ba àddina sosoo ba bés nekk tey nit ku ñu wàkkilu ci moom mustaam ak tawakkul mooy wàkkilu ci yàlla wéer sa mbir yépp ci yàlla loolu yàlla rek lañ koy defal ku dul yàlla moo wéeroo ci moom day daanu te bu daanu ko daan ku dul yàlla rek dafa am diir boo xam ne mudda zamaniya diir bu gàtt bu néew buñ ko préparé ma war ko fee dund jeex na jeexee bu jeexee jeex na foo ko mën na du teg na nga xëy fekk ñu la dee kon yàlla rek ci la ñuy wàccilu yàlla rek la ñuy jaamu kon kuy jaamu jaamul yàlla kuy wàccilu ci yàlla kuy ñaan ñaanal yàlla parce que yàlla mooy may yàlla mooy xañ da fekk nag nga remplir norme yëpp nangu koo jaamu nangu ko moytu ci ay ñaawteefam yëpp def ay ndigalam mooy ñaan rek yàlla may léeg-léeg nga dégg benn waay bu sant Cissé wala Touré naa la damaa ñaan ba sonn yàlla wuyu ba parce que ñaan dafa am charte ñaan dafa am charte yi mooy ngay set di sell di lekk lu lew surtout mu cëpp solo boo gisee nit yàlla yu démb bu ñuy ñaan duñ lekk dañuy woor laaxu bisaab la ñu lekkee bisaab laax buñ suukaru parce que yépp ñu ngi moytu loo xam ne lu araam daf ca teg yow na nga bëgg reer say ganaar toog taal sa climatiseur wala sa ventilateur toog téye sa kurus bu la wutee ñaari yoon nga nelaw kenn amut pita bu lay ngelaw li ëpp ñaari yoon rek nga xaran ba pare naan ñaan naa yàlla ba sonn noo ñaan dafa am piliwu sarti dafa am sart ok borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon yaa ahlal kitaabi taxalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum ala na'budu ila allah wala nushrik bi shay'an wala yattaqisu ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi annana muslimun moo leen yéen ahlul kitaab maa ngi leen di wax kat ne leen dafa am lu yonent bi ko wax leen ne am dox suñu diggante yëpp ila kalimatin sawain baynana dafa am benn baat bu dox suñu diggante mooy yéen mooy lan ala na'budu illa allah buñ jaamu ku dul yàlla wala nushriku bi shay'in buñ ko bokkaale ci lu sori wala ci lu jege yàlla kese lañu war a jaamu waruñ ko bokkaale ci lu sori waruñ ko bokkaale ci lu jege mu wax leen loolu mu doon lu leer wala yattaqisu ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi kenn ci ñun bu nit màgg ci moom bu nit rëy ci moom même jàpp ko def ko yàlla nit du doon yàlla wala yattaqisu ba'duna ba'dan arbaban mukk ci àddina lu mu rëy ci yow bu ko def yàlla nit du doon yàlla parce que yàlla du dee te nit koo man di fonk day dee kuy dee du doon yàlla mu ne su loolu amee nag nañ teg suñ tànk jaamu suñ bopp ok walaysa mujarradu tasallul ibadatun li xayrillahi wa ila la kafara man yatasallala bil muluki wal usama màggal doomu aadama tekkiwut tekkiwut bokkaale yàlla maanaam wàcce sa bopp ci kanam nit ku baax moo xam da ngaa fóon loxoom moo xam dafa jóg nga taxaw moo xam da nga koo da nga sukk tekkiwut bokkaale yàlla même li suñu mbokk mëri yi def sax ñu di ko tuddee sujjóot loolu du sujjóot juróom-ñaari cër moo koy def sa ñaari tànk cati baaraam yi ñaari bëti oom yi ñaari loxo yi ñaari tënk yi jëbi ak bakkan lii mooy sujjóot boo ko defee sujjóotoo loolu du sujjóot loolu taasim la dañuy màggal ku ñu gis ne yàlla màggal na ko ñu màggal ok kon boo nekkee ci gis ku baax ci yow koo def nit ku baax sëb sëriñ koo xam ne ni yàllaa ko teral nga teral ko bu la ci kenn jëlee parce que bu la ci jëlee ca lam nekk la jëmee kese ok Muaz ibnu Jabal yonent bi daf ko yónni mu dem Sham ba mu demee Sham gis mu ne waa Sham bu ñëwee di nuyu seen asaaqifa yi wal bataariqa di nuyu seen kilifa diine yi mooy kilifa diine yi nekkoon ci jàngu ba doon nga xam ne asaqif lañ leen tuddee mooy koo xam ne kilifa la bañ di ko tuddee baay bi mooy seen baay mu ne bu ñëwee di leen nuyu dañ leen sujjuutal ngir fonk guñ leen fonk Muaz ibnu Jabal mu ne ma jël loolu bi ma ñibbisee Madinatul Munawwara nuyu yonent bi daal di rëpp sujjóot ci suuf yonent bi ne ko ma haasa ya Muaz lii lan la mu ne ko damaa dem Sham ma fekk waa Sham ñuy sujjóotal seen kilifa diine ya fa nekk muy nga xam ne ñoo nekk ci jàngu ba ma gis ne ñoo ñuy sujjóotal yaa leen ci gën a yello yaa leen ci gën a jekk moo tax ma sujjóotal yonent bi ne dënd na ba si yàgg mu ne ko
law kuntu amiran ahadan an yasjuda la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha lima jaxala Allahu alayna min huquq su fekkoon damay digal nit ne ko sujootal kon jigéen laay wax ne ko sujootal sa jëkkër ndax àq yàlla def ci moom mënu ko fay ba penc yàlla tax yéen ci ma ne fekkoon na am naa sañ-sañ dool sujootal nit jigéen dama koy wax boo xëyee sujootal sa jëkkër ndax ya àq yàlla def ci moom waaye aw ma sañ-sañ xam nga lu ñu fi jàngee da ngay dajeeg man léegi ma def lu safaanoog la sa école wax nga ne ma ashate bi laay yéefar bokkaale nga yàlla pourtant Muaz ibnu Jabal dafa sujootal yonent mais yonent waxu ko nag bokkaale nga yàlla daf ko laaj ma xaasaan yaa Muaz lii lan la Muaz daal di koy répéter na ko nangam ak nangam la mu ne ko du nii nii la ki juum dañ koy corriger ne ko du nii nii la mais ki juum nga ne ko yéefar nga ñàkk nga ko dootu wax ak yow ki juum nga ne ko sa pas-pas baaxul ñàkk nga dootu wax ak yow dootu la déglu soo bëggee doon ko wax daa islam yi bu wér boo gisee nit ko def safaan da nga koy laayee biir waaye gis ko def safaan nga ne ko yow yéefar nga génn nga ci diine ji mu bàyyi ba xam yaa ko ci dugalam yaa ko ci génn mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ne woote islam dafa am ay principe yi ñu koy teg am jàng bu ñu koy jàngee màggal nit ku baax fóon loxoom jóg mu toog nga sujjóotal mu toog nga def lépp loolu dagan sujjóot moom ñun suñu diine d'accord ci li ñu tuddee sujjóot ci juróom-ñeenti cër yi ma yooyu juróom-ñaar loolu duñu ko def mais façon boo ko màggalee lu mooy sujjóot dagan ok ñu bàyyi xel ne ñun ñi nga xam ne ay waaraatekat lañ ak ay imam yàlla yónni wul ñu pour àtte nit ñi dugal leen ci sawara wala dugal leen aljanna kenn amu ci sañ-sañ ndax yi kii àtte doomu aadama bi naan ko sa pas-pas baaxul di yow nit ak bidaa nga yow safara nga jëm yow aljanna nga jëm yow xamoo foo jëm ku ñemee taxaw di àtte nit ñi kay war ngaa xam fi nga jëm mais yow xamoo foo jëm comme xamoo foo jëm nag waroo taxaw di àtte kenn maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu maandu ci digg ak jàmm jaamu yàlla lañ ne leen bàyyi ñu jaamu seen borom yow mal qiyaama yàlla àtte allahumma urzuqna taqwaak كفى بربك هاديا ونصيرا